production taxawal na ko yaakaar naa bis yi mu taxawal xale yi mu taxawal bokk ci xale yi làmb gën a bëgg bokk ci xale yi làmb gën a soxla kon partenaire yaakaar naa ne appel bi ñun dañ koy def nii rek mais yéen a ngi waaj a xelu ñëw fi mu toll dañoo bëgg ngeen xelu daw yu métti te ñëw te xam ni vous allez travailler avec un jeune boo xamante ne nii gëm na li muy def jeune boo xamante ne nii xam na li muy def jeune boo xamante ne nii lim fi mu jëm ñeme na ko kon ñu leen wax yéen partenaires yaakaar naa message la bu ñu leen di lancer rek mais yéen ñëpp yéen a ngi préparé di ñëw boo leen ñëwul sax di ngeen dajeek moom ndax mi ngi ci yoon wi di ñëw ci yéen Peras. waaw Peras nuyu naa la. maa ngi lay fay Modou di nuyu Makan bu baax a baax di ñaanal Père Gaston bu baax a baax di ñaan yàlla fëgg boppam ak bépp malade bu nekk ci l'hôpital ak nekk ci kër nuyu waa dawlu yëpp di ñaanal suñu waajur yu góor ak yu jigéen ak bépp waajur buy daw kaw suuf rek yàlla guddal sa fan nuyu Abdoulahad Ndiaye bu baax a baax moom sama collègue la sama frère la nuyu ñaa bu ndaw tamit bu baax a baax macha allah tey ñu ñëw fi comme ci présentation Zarko ak ki nga xamante ne ni mooy ñaa bu ndaw nekk ci Diène Kaïré jël ñaa bu ndaw ñaari problème ngeen bëgg koo boole. non Zarko moo tudd problème waaw moom mooy problème ci moom la fekk di ko féliciter rek tamit moom di ko ñaanal yàlla jàmm ndax champion la boo xamante ne si tey peut-être tukki woon na am lu mu tardé ci làmb ñëw làmb wuyu si ko day profité liggéey ci làmb Zarko képp ku muy affiche bu jaadu rek moom du yàqoo ci moom parce que tamit nekk fi di calculer calcul yu bari ñaa bu ndaw yaakaaru làmb la di def lu leer nañ ci làmb mu bokk ci làmb ku ko jëlul da nga koo ragal Ada Fass ba mu ko jëlee coow li bari na Ada Fass làmb ci moom la yem kon Zarko ñi mu war a bëreel bàyyi ma ñoon dañu la war a bëreel comprendre nga kon ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax yàlla defal ko jàmm defal promoteur bi jàmm defal ñaa bu ndaw mi jàmm ak waa këram ak fam yëpp yàlla yóbbu ñu si jàmm rek ñu def ko fête bu mag quoi te lépp c'est le Sénégal xale yi dañuy liggéey Gaston Production noo gisee taxawaayam ren ci saison bi non mais lii la ñuy xaar si ñoom parce que ñoom ñoo ñu ko tàmmal ñoom ñoo yóbbu fii làmb li ñuy def rek la ñuy xaar si ñoom waaw li Abdoulaye Ndiaye di wax rek waa góor lu muy tuuti ko defal du ko dégg dañuy sax si ñoom di leen wax waa góor rek ndax loolu lañ seq ak ñun te ñu ngi koy def dinañ ñi ñoo am ci ñoom yaakaar voilà macha allah ñaa bu ndaw balaa ñoo dem ci Makan parce que mënut a ñàkk yow it nga sànni ci ay kàddu parce que yow yaa dem fekk problème toog nga dugg ci moom léegi problème bi nga fekk mu toog nga dugg ci moom lañ bëgg nga wax ñu lu ko waral pourquoi le choix de Zarko ak loo ñemee Zarko ba jël avancé problème bi dama koy fopp Zarko def nga ko naan jox ko waa Guédiawaye nante ñu koy ayoon nenne di ko wel kooti yooli ñaa bu ndaw am nga fit de ay man ci problème laa juddoo fa laa dëkk fa laa màggee Gonaas laa dëkk Guédiawaye waaw di si sant yàlla bu baax xam nga di nuyu dund ma àndal fii suma papa suma kilifa la waaw kii moom waxaaluma ko di nuyu père ménagère waaw ñu soo ko toog man ak moom quoi sama papa As kontaan ci moom bu baax di nuyu ñi fi nekk sama papa Makan xam nga di nuyuwaat waa àdduna di leen wax ne leen seen doom jël na combat daal di si woo ñëpp incha allah bii sax mën naa ne Bour Sine garaawul suñu xarit la moom xaw na calme mais Zarko moom calmul dalay koj foo nekk dala fay fekk julli jumaa sax du la ko may jumaa sax booy dem dala fay fekk lan la Bour Sine waxoon Bour Sine lan la waxoon booy boobu waaw dëgg la dama koy defaral de déedéet waxut mu ko waxee mais garaaw amul problème Zarko lu mu indi fekk ko fii mu ne daan la bës la milieu la mu ne booy bi de dinaa ko daan ba bees ko maaf gigin daan la bus la di ko nuyu bu baax la milieu nan te ñoo soxla waaw maa Zarko suñu combat du yomb dara ñaanuma ko dara bëgguma tam may ma dara Zarko mayewul de waaw non dama lay expliquer rek waaw non xam naa mais dama lay wax waaw man dama ne ci làmb amul mbër bu may bàyyi xel parce que li may daj la du doomu aadama bu may sóoraale ci dara sama moroomu góor parce que dàqu ñu ma entraîné ëpp ñu ma jom ëpp ñu ma fit ëpp ñu ma fulaak fay la man amul lenn lu adversaire la ci géew may xalaat dara ci làmb amul parce que li may daj dama ko xam quoi dama li may wax xam na ko bu baax yow xam nga nekkul lu may toog fii di wax rek damay liggéey xale laa jiitangaas bi ci Zarko corps bi ci Zarko defante bi ci Zarko lu mu fi indi fekk fi lu ko raw fuuf est-ce que antan nga Zarko ci biir làmb ci coow ci biir làmb Zarko war a daw xëppoo ban bi xaw ma ban lay xëppoo xaw ma lan dama koy fopp nga ma attan nga Zarko indi bopp mbaam bi bu su indi ma supp ko jox ko waa Grand Yoff ñu lekk ko
mbaam de moom war naa tax. boy Zarko xale bi mu mujjee daan techniquement gisuma ku ko daax gisaguñu ku ko daax bëree muy Ada Fass gis nañ jaloore bi mu mujjee def côté technique. samay morom làmb ji yëpp maa si dàq bëri maa si ëpp doole. daax bëree Ada Fass. samay morom laa wax. tudd Ada Fass sa morom la. waaw samay morom ci làmb ji maa si dàq bëri maa si ëpp doole dàq see entraîné man bàyyiwuma xel benn mbër sama bopp la fan laayal dund damay xool sama bopp ba mu jéppi ma man sama bopp lay seetaan moo wax la ko fii tey nga xam ko waaw. combat bi foo koy préparé fii wala. waaw maa ngi déglu gars yi rek lu ñu wax rek bu laajee fii bu laajee feneen dem feneen mais en tout cas dama koy fob. waaw dama koy fob de. nee na day fob Zarko ki ñuy jox kàddu gi moo doonu baayam moo jël làmb ci niveau boo xamante ne nii bi muy ñëw metti woon na dañ doon wax naan ndax saison bi dinañ ci am bis bu mag mu ñëw indil ñu ay mbër jox leen daanaka ku ci nekk 2 avance 3 yàlla dogal ñooñu daanaka ñu confirmer lañu woon ñu gis nag nga dellu fi papa nekkoon maanaam delluwaat ci espoir yi nga xamante ne fii ak 10 ans yaakaar nañu ne ñoom ñoo war wala fii ak 5 ans yaakaar nañu ne ñoom ñoo war a ub làmb ba nekk fii nga yóbbu VIP yi Makan Meng ginnaaw bu ñu la nuyoo tey Niang bu Ndaw Zarko. mais maa ngi lay fay bu baax Modou. di la remercier aussi ci ñëw bi ngay ñëw ndax déplacement aussi yombul donc su ngeen ñëwee rek mooy am ngeen fi nga ñu teg ñu leen ci sant di leen gërëm bu baax di gërëm ñi fi nekk ñu jot a wax ñoom Abdou Lahad As Niang bu Ndaw yéen ñëpp maa ngi leen di ziar waa Gaston Production waa Bantamba Lutte TV waa Kewel Info maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay waaw Gaston Production nii lañ ko xamee comme ni ñuy faral di wax daaw objectif bi lan la woon def de très grands combats et je pense que réussir nañu ko soo xoolee daaw combat bi gën a mag ci saison bi bi feesal arène nationale Gaston Production la woon loolu moo doon mission daaw mission ren révélation la espoir parce que ñaata at ñi ngi dégg les mêmes noms waaw donc foog claf dellu si foog ñu dégg ay VIP yu bees foog ñu dégg ay tur yu bees parce que bëri nañ fi mais li leen nëbboon mooy tur yu nekk ci kaw mais léegi loolu ak Gaston Production ren jeex na claf bi waaw di nga gis lu bees tàq waaw non seulement ay Niang bu Ndaw Zarko lu bees tàq la ku ne tey combat bi taxaw na kenn du ko gëmee ndax combat bu rëy a ngi nii dañ koy sante yàlla nag dañ koy sante yàlla comme Abdou Lahad nu mu ko waxee ak yow ni nga ko waxee sponsor yi ibil nañ leen seen bunt liggéey la ñu xam ci lañ ñu xamee ci lañ ñu yàgg xam depuis Gaston bu muy tëgg ça fait 30 ans ba léegi soo xoolee làmb su yegsee fii ginnaaw yàlla moom la encore une fois làmb su yegsee fii ku mu neex ak ku mu naqari làmb su yegsee fii Gaston Mbengue la ginnaaw yàlla dëgg la donc dañ koy ñaanal bu baax di ko sant di ko gërëm